Salaam alaykoum wa centre bi ma ngi len di nuyu di len sante ginaaw bima sante yalla julli ci yonenti bi ma ngi sante sama ñaari wajur ma ngi tuddu Binta Ndiaye dekk Pikine talibu mak commerçant la nak wa bidi bi mu ci centre commercial Modou Fall Batora muy place bi numéro 16 17 la wa métier bi mom xamna li ñi wax rek affaire bi deret la parce que dama fekk sama wajur diko def du fekk sama mag tamit diko def ñom motaxa dugg ci commerce bi samay sœur ak samay frère ñom mako jangal motax mo meuna séparer tissu jazmer ak manerie lepp ñop ñom mako jangal wa bima ci duggé batay ma mang ci gis sama bo té tamit lima ci nek mom alhamdullah mang sante yalla bu baax xana nak instant yi dëkk mom mo xawa metti rek waye mom machallah wa tissu yi mom limay jaay bari na mang jaay jazmer ciup bazin riche tissu rodé tissu yi bari dal dama koy jaay mom client yi mom dañuy naxanté ak ñom rek xam nga mom al ñepp mom mënu ñoo ñew nekk li da ngay naxanté ak ñom rek ba am lepp ba am leen waye client yi mom non la wa fi ak sanga bu doon sama saga mom ma am yeneen place tamit di voyager di dem ak ñew dëkk bi mom metti na ma waye dañuy tok rek xaar yalla parce que ñepp buñ né dañuy dem ci gal bi day xaw metti té tamit ñu xol ci seen waju parce que tay gal bi mom dafa xaw metti wa man mo bu doon sama saga mom dañuy tok fi xaar yalla lepp dina la fekk inshallah. We'll be right back.